أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk yi ñëwaat nañ beneen yoon tey nag ñu indil leen li ñuy tuddee azakay muurum koor ñenn ñi di wax muurum koor tey moom lañ leen indil incha allah fas yéene cee laayante biir leeral ci lu ñu ci suñu kem kàttan incha allahu taala fas yéene indi lan mooy muurum koor ci boppam ban taxawaay la am ci diine lislaam maanaam lan mooy àtteem ndax moom farata la wala sunna la wala lu mu doon moom muurum koor kañ lañ war a génnee muru koor kan lañ ko war a jox ak ci lan lañ war a génnee muru koor incha allah yooyu mooy point yi nga xam ne mooy tënk dëgg-dëgg yi nga xam ne moom ci lan la ñuy wax mooy tënk dëgg-dëgg li nga xam ne moom mooy doon suñu jotaay tey bi incha allahu taala bu ñu waxee lan mooy murum koor arab di ko wax zakatul fitre boobu di azaka ji nga xam ne moom la ñu génnee ci murum koor mu di ko génnee ci bu koor gi dee jeex azaka jooju mooy sellal sa koor mooy sellal tamit sa jëmm yow doomu aadama bi maanaam ci yi nga xam ne caaxaan yi nga xam ne ay rëcc la woon nga ko doon def ci weeru koor wi lu mel ne caaxaan yenn yi ak li ñuy wax xam nga koor dañ la ciy tere lépp luy laxu lépp luy rafas lépp loo yooyu noonu nga xam ne dañ la koy tere ca aj ga tamit noonu lañ lay waxee dee ko moytu fii ci koor gi yenn fo bu bëri bi nga doon def yenn wax yi nga xam ne mi ngi la doon rëcc te du doon lu gën ndax dañ la doon wax sa làmmiñ bi dafa war a woor yu rëcc yooyu nga doon def ci koor gi moom ngay génneel azaka pour yàlla mën la koo jégal pour yàlla mën la ko sellalal sa koor gi lépp set wecce looloo tax nag ñu lay tànnloo ab lim nga génnee ko pour sellalee ko sa koor loolu mooy azakay murum koor kon wax naa leen ne la azakay murum koor lan la ak lan lay jariñ boobu benn la beneen bi ma la ci njëkk a wax mooy yow ci sa bopp mu sellal la ci rëcc ci erreur yi nga xam ne yaa ngi ko doon def ci koor gi beneen bi mooy ci li tax ñu koy génnee ki nga xam ne moom jullit la ba pare ngeen bokk dëkk bi wala bokk diine lislaam bi moom tamit mu am loo xam ne moom lay dundee ci bis bi nga xam ne mooy feet gi ñuy tuddee feetu korite ndax bëgguñu feetu korite kenn di wax naan man sama kër ci tàkku fa wala kenn di wax naan sama njaboot nangam dañoo bëgg rek ñëpp doylu ci bis boobu looloo tax azakay murum koor ñëw léegi nag suñu waxee lan mooy taxawaayam moom azakay murum koor est-ce que farata la maanaam par force nga ko war a def est-ce que sunna la maanaam ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu ko digal boo mënee boo ko defee am tuyaaba boo ko deful tamit doo am bàkkaar waaye def gi moo gën bañ a def bi est-ce que noonu la demee est-ce que lan moo ci nekk ci muru koor suñ ko dee wax dañuy wax ni farata la boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko farataal tëral ko ci weeru koor ni nañ koy génnee di ko joxe farataal ko ci jaam ci gor ci góor ci jigéen ci mag ci ndaw képp koo xam ne ci ñi am na azakay murum koor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf laa sant nga génnee azakay murum koor ngir sellal sa koor gi waaye tamit ngir nga doylul jullit bi nga xam ne dafa bëgg lu mu dundee ci bis bi nga xam ne mooy bisu feetu korite loolu mooy li ci njëkk kon loolu mooy àtteem boog laa bëgg a wax loolu mooy àtteem léegi nag ñu ñëw ci naka la war a toll moom murum koor naka la war a toll maanaam kenn ku nekk sooy génnee murum koor da ngay génneel sa bopp ak ñi nga xam ni sa ay njaboot lañ boo demee ci benn téere bu ñuy wax Ibnu Ashir dafay wax ne murum koor day war mu kallaf mi ak képp koo xam ne mu kallaf mi moo ko war a dundal kon sa ay doom yi nga xam ne yaa leen war a dundal ba ci surga bi nekk ci kër gi sax soo ko mënee génneel murum koor génnee laalal ko kon nag képp koo xam ne sa njaboot la nga yor ak dundam nekk ci sa loxo yaa ko war a génneel murum koor su fekkente ne am nga ko ku am nag bu génneelee boppam mu wàcc la tamit ku mu neex nga génneel sa bopp waaye borom kër gi tamit su génneelee waa kër gi yépp ba léegi doy na ba léegi baax na looloo tax kooku wax ni asakay murum koor daal suñ ko dee natt dañuy wax ne soox la waaye nag kañ lay war mu ne jullit lay war ak képp koo xam ne jullit boobu moo ko war a dundal kooku asakay murum kooram da koy war léegi nag kon nan la koy waree mooy ba léegi ñu ngi ci lim bi naka la war a toll
naka la war a toll moo tax ma dugal la ci la ñëpp ñoo xam ne sa njaboot lañ ci lañ bokk léegi bu boobaa naka ngay def da ngay compter yow ci sa bopp yow ci sa bopp yaay dundal sa bopp sa soxna yaa koy dundal sa ay doom nu ñu toll yaa leen di dundal bu ko defee léegi nag nga daal di compter sa njaboot yooyu nu ñu toll jàpp ni njaboot yi kenn ku nekk war nga koo génneel am na ñuy wax 2 kilos 500 am na ñu dem sax ba wax ni 2 kilos 620 am na sax ñu wax loolu ay différence ñoo ci nekk waaye daal boo defee 2 kilos 500 di nga matal boo defee tamit 2 kilos 620 da nga matal boo ci def di nga matal incha allah bëri na ay wuute yoo xam ne ñoo ci am ku nekk loolu lay wax ni boo ko génnee nii boo ko génnee nii boo ko génnee nii waaye daal ci ñun li ñuy dundee muy ceeb boo ci génnee 2 kilos 500 baax na boo ci génnee tamit 2 kilos 620 ba léegi baax na ak yeneen yi nga xam ne yaa ngi koy dégg ñu la koy wax ni loolu mooy 100 parce que 100 nattukaay la boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko doon nattee moom ak ay saxaabaam ñun nag ñu di ko estimer di xalaat ni fii la war a toll wala boog ci jamono yi nga xam ne gisatuñ ko ñu ni wax ñu ni ñu saa nii la tolloon nangami kilo la woon wala ñaari kilo liibar la woon wala ñaari kilo wala ñetti kilo la woon kenn ku nekk ak fa nga xam ne fa la ko natt ni lii mooy saa loolu nag moom la ñu à peu près di jéem a roy di jéem a toppandoo pour bañ mu manqué dara loolu mooy li nga xam ne moom lañ koy natte kon sa njaboot kenn ku nekk da nga koy compter kenn ku nekk ci sa njaboot yow ci sa bopp di nga génneel sa bopp 2 kilos 500 génneel sa soxna 2 kilos 500 sa ay doom ni ñu toll kenn ku nekk nga génneel ko 2 kilos 500 loolu boo ko defee loolu mooy azakay murum koor léegi nag ñu ñëw ci lan lañ ko war a génnee ci lan lañ ko war a génnee est-ce que xaalis la war a doon est-ce que dugub la war a doon est-ce que ceeb la war a doon est-ce que tàndarma la war a doon est-ce que ci mango ji la est-ce que ci xaal bi la est-ce que ci lan la yi ñuy lekk lan lañ ci war a génnee azaka ci boppam boo demee ci ba léegi téere boobu ñu tuddoon mën nañ ko indi mu nekk suñu référence ci waxtaan bi nga xam ne duñu guddal ci dugg ci yeneen détails yi am ci yeneen téere yi mooy moom ci téere boobu moo xoon dafa wax ni bi julli ayshil qawmi li ëpp ci li nit ñi di dundee loolu la ñuy génnee azakay murum koor moo tax bu doon ni fii ci Sénégal la mën nañoo wax ni ceeb moo ëpp li ñuy dundee fii daanaka kër yi gën a bëri ceeb la ñuy dundee ceeb la gën a bëri tamit li ñuy dundee kon looloo tax ñu ne kon boo ko génnee ci ceeb dina baax boo ko génnee ci ceeb dina baax da ngay compter comme noonu ma la ko waxee sa doom kenn ku nekk yow ci sa bopp nga calculer sa bopp 2 kilos 500 wala 2 kilos 620 bokk ma wax 2 kilos 620 boo bëggee sax mu mat mën ngaa def 3 kilos nga xam ne léegi moom da lay leer ne léegi day ëpp waaye manqué tut waaye jéem a góorgóorlu bi pour mu yem tamit dafa baax. léegi kon da ngay génneel sa bopp génneel sa doom nu ñu toll bu dee ni kenn la bu dee ni liir la ku mu mën a doon en tout cas doom ji judd daal moom judd avant Korité boole waale ko ci lim bi ñi nga xam ne ñooñu ngay génneel azakay murum koor léegi nu ñu toll nga génneel lim bu toll noonu ci 2 kilos 500 2 kilos 500 2 kilos 500 ba mu toll noonu ci lim boo xam ne moom nga am kon bu fekkente ne yow ak sa soxna ak seen ñetti doom la da ngeen di génnee 2 kilos 500 ba muy juróomi yoon da ngeen di compter juróomi 2 kilos 500 ku nekk da nga koy génneel 2 kilos 500 boo paree nga joxe ko léegi nag kan lañ ko war a jox mooy ki nga xam ne amul doole pour mu mën a dund ci bis bi nga xam ne mooy bésu feet bi wax naa leen ne la bëgguñu kenn di wax naan man day feet bi amoon lu ma dundee wala amoon lu ma lekk wala amoon ku ma nangam moo tax dañ koy jox ñi nga xam ne dañoo néew doole ñooñu lañ koy jox ñi nga xam ne dañoo néew doole moo xam kuy yalwaan la moo xam ku toog këram la yalwaanul waaye ku néew doole la képp koo xam ne daal dafa néew doole ku ñu war a dimbale la moom soxla nañu dimbale ko ci weeru ci bis boobu moom nga danga koy dimbale ci feet gi ndax moom tamit mu bokk ci feet bi dañoo bëgg ñëpp bokk ci lislaam dafa bëgg ñëpp bokk ci feet yi kenn bañ a tardé feet bi waaye kenn bañ a wax ne man feet bi neexul woon ci man naan feet bi aw ma woon lii moo tax lislaam bëgg ñëpp bokk ci feet bi yàlla na ci yàlla boole ñëpp beneen bi ci des ci yi ñu koy génnee am na ñoo xam ne dañuy wax ne dañ koy génnee ci xaalis boo demee ci réew yi kenn ku nekk ak li muy génne ba ci téere yi nga xam ne yu mujj yi la lu ne da nga ko fay fekk di ngay fekk ñu tudd ay lanteeg ay macaronaak ay beleek ay ñebbeek ay reseek yu ne la ñuy tudd ne dañ ciy génne azaka parce que li ci nekk mooy li borom li ma waxoon ci téere bi ni li téere bu wax ni li ëpp ci li xeet wu nekk la ëpp ci ñoom la ñuy dundee ca loola la ñuy génne azaka léegi nag ñenn ñi dañuy wax xaalis nag ñëpp d'accorduñ ci ñii dañuy wax baax na ñii dañ ne war nañ cee génne azaka ñii ni waruñ cee génne azaka kon su dee ne da ngay xool li gën a wóor mooy nga génnee boo génnee ci ceeb da ngay xam ne moom sa azaka yow génnee nga ko ci loo xam ne amul wuutee waaye boo ñëwee ci xaalis nag da nga koy génnee ci loo xam ne moom am na wuutee ñii dañ ni baax na ñii ni baaxul kenn ku nekk nag ak tegtalam fa mu ko teg
ku ci mel ne imam Ahmad ibn Hanbal moom daf ni damay ragal loolu bañ a doy ndax boo ko defee da ngay wuuteeg sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam comme yonent bi génnewul woon xaalis pour génnee xaalis ak ñeneen ñoo xam ne kenn ku nekk ak tegtalam fa wax ñeneen ñi rek dañuy wax ni comme dañoo wax ni dañ koo def li tughni xurran musliman fil yawmi dañ ne li tughni xurran musliman fil yawmi dañ koo def pour jullit bi mën a doylu ci bisu feet bi comme loolu la kon ñu ne xaalis moo gën a porté ci loo xam ne nit mën na koo jël pour jariñoo ko ci bis bi nga xam ne mooy bisu korité kon ñiy jël tamit di ko génnee ci xaalis foofu lañ ko teg kon yaakaar naa ne loolu leer na ci ñan ñoo war a génnee azaka mooy képp ku doon jullit te mën ko da ngay génnee azaka lan ngay génnee mooy da ngay génneel sa bopp 2 kilos 500 wala nga génneel sa bopp bu fekkente ne ci xaalis nga def nga génnee 875 wax naa la bu dee ne ci xaalis la nag boo génnee 875 yooyu 875 par personne la yow ci sa bopp sa soxna sa njaboot ni ñu toll ku nekk nga génneel ko 875 waaye nag na nga xam ne soo ko defee ci xaalis da nga koo def ci loo xam ne borom xam-xam yi ñëpp d'accorduñ ci ñii dañ ne baax na ñii ni baaxul. noonu ngay génne azaka soo ko génnee jox ko ñi nga xam ne ñoo ko yeyoo mooy gaa ñi nga xam ne dañoo néew doole pour ñu am loo xam ne moom la ñuy dundee kañ lañ ko war a génnee nag mooy bu weeru koor yi bu korite gi desee lu toll ñaari fan wala muy des luy tolloog benn fan wala ñu ni weer wi feeñ na balaa ñuy dem ci julleekaay ba instant boobu nga ko war a génnee boo yéexee génnee woo ko ba ñu dem ci julli ji ba ñëw xamal ne léegi sarax nga joxe waaye joxe doo azakay muurum koor balaa ngay dem ci julleekaay ba ci ngay joxe azakay muurum koor ñi ne boo ko joxee benn fan avant baax na ñi ne boo ko defee ñaari fan tamit avant baax na waaye gën a jege bi mooy gën ndax bañ nit ki sànk ko balaa bis ba di ñëw kon nag loolu mooy azakay murum koor kon lu ci jub ngeen xam ne ci mbaaxu borom bi subhanahu wa taala la li ci dëng ci matade ak ñàkk xam-xam ki doon wax la ñuy wax ni ja'alana allahu min alladina yastabi'una alqawla fa yattabi'una ahsana wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh